Cheikh Niass daa fas yéene dem place de l'Indépendance marche vers palais lépp jëm ci signalam bii ñu coupé yàgg na te nee nañu le premier lañ ko war a delloo Assane Mesre xam naa yaa ngi pare. incha allah le premier avant tabaski la wala après tabaski. non dama ne le premier. le premier après tabaski la. mais marche bi le 23 la. nañ ko arrière. balaa tabaski kay dañu war a def li ñuy def après tabaski nit ñi. Assane mu doon lu jafalaat affaire yi après tabaski dañuy tabaski yi ba ñëw. waaw en tout cas daal Moustapha waxtaan na seeg Moustapha Diop Cheikh ak Moustapha ñoom ñoo am initiative. Assane jàngatal. damay laaj administration bi bu ñu ñëwee groupe Walfadjri administration yëpp déggoo nañ ci. xam nga ñëpp buñ toogee. Walfadjri administration la. non yow moom est-ce que comprendre na question bi yéen. waaw dama ne marche bi kañ la. le 23. le 23 waaw. le 23 le premier lañ war a indi signal bi la wax. dañ ne le premier defe naa boobu da ngaa comprendre dañ ne le premier signal bi le premier la war a ñëw. waaw mais marche bi le 23 la. marche bi Walfadjri def. mais signal bi le premier lay ñëw. waaw moom comprendre wu ko noonu. le 23 da fekk ñu tabaski ba noppi. déedéet le 23 ginnaaw suba defe naa waaw kay léegi nag. très bien ça en tout cas. léegi damay laaj ndax moom Cheikh ak Moustapha ñoo amee initiative bi wala fi ñu toog di waxtaan dafa am ko fa am initiative bi jox leen ko ndax man jàpp naa ne bu ñu waxtaanoon ak Cheikh ak Moustapha yaakaar naa ni xaj na initiative bi mën naa bañ a dem jéem a waaxu wuti paleeg yooyu. mais loolu. dañ ci am digalu préfet. da nga yaakaar dañuy xëy rek dañuy dugal mais xam nga tey ji man damaa bëgg. mais Mesre li nga bëgg a wax lan la wax ko. damaa bëgg. képp ku ne bis sàngam dañuy dox ñaxtu xam ne loi bee la ko may bu bis baa nga def ko. waaw waaye nag di waajal ba bis ba nga ne amuñu autorisation bàyyi loolu moo ma naqari. mais autorisation mooy respecter loi yi. non ginnaaw nee nañu loi moo ko mayee. waaw am nga droit nag yëgal préfet. mais bu ko loi teree nag. déedéet loi bi terewu kon nañ def noonu léegi dañ bàyyiwaale xel nag ni. Abdoulaye Wade. du président Macky Sall. bàyyiwaale xelit ni sunu kilifa ga sunu sëriñ ba Sidi Lamine Niass. du Cheikh Niass. kon ñi nga xam ne ñooy gunge Cheikh nañ bàyyiwaale xel lool. yow la bëgg a wax foofu. voilà ndax non xam nga Abdoulaye Wade du kii te tabaski gi ñëw na. nañ ci bàyyi xel bu baax Moustapha ak Cheikh. waaw te fi mu ne nii lu ngeen yaakaar ne mënta nekk rek lu ko raw mën naa ne bu fekkee dox ñaxtu bi am na. joxal hélas. lu ngeen yaakaar ne mënta nekk mooy la. lu ko raw mën naa nekk. ci nag ci ban côté. waaw baal bi dox ñaxtu ba bu dee dinañ ko def. fi ne nii man ñoom gëmatuma leen ñiy wax ay dañuy dox ñaxtu ñëpp gëmatuma leen. ñi organisé dox ñaxtu kenn laa si gëmatut dañuy wax noonu rek mais duñ ko def. Assane li mu bëgg mooy kuy ñëw mbëkk dóor sànni fee. dox ñaxtu kenn du ko organisé. bay saafara groupe bi de nee nañu fas yéene nañoo marche vers palais. ñaxtu li leen naqari ci coupure signal beeg injustice bi ci presse bi. waaw xam nga loolu lu baax la wax ji nga xam ni moom lay wax parce que lenn la looy dolliwaat ci kii bi rek xam nga. Walfadjri wax na fii ne dañuy amal sitting ci bunt bi gars yi bañ ginnaaw bu ñu leen nangu looy nag yenn yoo xamante ni waxoon nañ ko ñu nangu ko indi police mu encadré ñu def sitting bi daal dee dem ci jàmm ak salaam dara xew fi beneen bi ñu fi mujjee def bi ñu demandé bi ñu waxee sitting dañoo bañ mais def nañ ko ci biir kon donc nangu nañ li nga xam ne mooy doon forcé wuñ ne dañuy def. lii it leneen la jéego la boo teg nga ne da nga bëgg a marche demander autorisation. marche bi leer na ñi nga parce que mbir moom da ngay gën a yeewu rek tuuti ci xeex. que ni demandé nga pour marche pour dem palais loolu mooy li am solo mooy wax nga ko ba ñëpp dégg ko. leer na la ki nga koy wax day bañ. day bañ waaw gëwuma ñu surprise mën naa am na président Sall mën na ne xàll leen bàyyi leen ñu ñëw mais gëwuma ko waaw bu ko xàllee tamit mu nekk lu baax parce que ñaar la maanaam paaka ñaari mënoon naa tegum nga ndab 16 heures nag ni bàyyi leen ñu ñëw waaw paaka ñaari boor la waaw maanaam paaka ñaari boor la maanaam bu mu ci mën a doon Walf amut lu mu ciy perte waaw buñ ko aayee que buñ ko nangoo buñ ko nangoo parce que moom li mu bëgg a jàll loolu mooy xeex boo xamante ni bi xeex bu intelligent la maanaam ñëpp yëg nañ ñi Walf préparé na pour def marche pour dem ca buntu palais ba liggéeykat yeeg ñëpp daal dee dem wan président ne ko kat ay njaboot lañ yoo xam ne bi dañ ñoo teree liggéey pendant 1 mois mu nekk loo xamante ni bi lu metti loolu lañ ñu dem fa manifester ko suñu naqar loolu mooy jubluwaay bi léegi Walf bu taxawee wax loolu léegi ñu daa dee bañ Walf day delluwaat rek
comme ni nga xamante ni bi noonu la ko doxalee woon fii. bu ñëwee préfet nee na bañ na loolu mënta ne mais nga ñëwaat communiquer ci mais c'est parce que wax nga ko léegi loolu tamit ba tey mi ngi continuer di jàll. Sénégalais yi yëg ni kat yaa ngi def li nga war a def. d'accord parce que jaar nga ci kii bi tey li nga war a def boole woo ci violence boole woo ci dara. léegi tamit ñi daan bañ moom seen taxawaay bañ daan amee tamit ñu ngi koy taxaw nit ñi gën koo kii. comprendre nga. si. donc loolu mooy li nga xamante ni mooy li ci am solo jàpp naa ni Assane buñ ko autorisé da nga dem buñ ko autorisé wut du am. dëgg la de. donc amul dara loo xamante ni bi moom nga ciy perdre. dañoo war a dem de. ah da ngaa bëgg ñu forcer kon par force. Assane forcé la bëgg. ah non forcer par force moom Walf duñ ko def. non loolu passé nañ foofu nag par force di dem. mais dañuy wax ne dañu koy def bu fekkente ni bi kii na ñu encadré ko ñi nga xam ni ñooy Walfadjri ñëpp daa dee dem ñun bu ñu demee wane ni kat ay père de famille lañ yoo xam ni dañoo yor njaboot. vraiment te yëf yi doy na waar. depuis loolu doon kay mën nañ ko defee fii. déedéet bu buntu pale ba day gën a am sens. non déedéet moom kay bu fekkee àgg rek def discours dëpp la kay mën nañ ko def discours yi fii. non day gën a am sens Assane. mais dem ba àgg buntu pale. waaw taxawoo si giri jàppoo giri da ngay dem rek. defaat si discours dem ba àgg buntu pale loolu nag am na solo Assane. loolu lu am solo la. dem buntu pale. waaw. waaw ñu ngi jaajëfal rési ñu ngi fàttali ni maanaam mars. palais. arrêté Ousmane Ngom loi Ousmane Ngom. waaw da ko aayoon maanaam place de l'indépendance jëm palais. loolu dañ ko aayoon waaw mënul nekk. waaw mënul ne. waaw kon léegi lu tax si xam lu mënul nekk. waaw mais dana ko wax rek. te moom avocat la. na ko wax rek. li ngay wax nee na ñoom lañ wax rek. wax bi am na solo. waaw loolu sax ba Cheikh avocat la di borom xam-xam. waaw mais wax bi am na solo. waaw non xam nga nag alaaj kon yow bi ngay waxee jàngal xamoon nga loolu lépp. waaw mais waxal rek wax bi am na solo. moom kay nañ wax leeral nañ wax rek. buñ demee baax na buñ demul baax. waaw nañ ko wax. bu ko defee nga yëgle ni parce que yëpp day wane ni. maanaam sa taxawal ci mbedd yi sax war ngaa dem fàttaliwaat nit ñi. groupe Walfadjri il faut nga dugg maanaam sa wattu wattaara gi ci il faut nga ne wattu ci biir groupe. waaw xam nga ni fii nga génne buntu Walfadjri def nii aw si pont bii génn wuti Mermoz génn def nii loolu baax na. wuti noona daa am buntu Walfadjri dem. bu ñu karee karanaar yi bu naree takkarnaase ngeen sëqat dugg seen oto. te yóbbaale ci asma ñam si karanaar yi waaye toog rek di discours rek. non du jëm noonu la war a dem moo tax muy ñu naan xaw ma Sidi du Cheikh Cheikh du Sidi. Assane xam naa li mi fi muy waxee dafa bëgg booy bi génn kii furkri bàyyi jàmbur. Sidi de moom daan génn moom dem ba foofa moom. ay yëpp ba àgg non Sidi waa place de l'indépendance bi gouvernement bi waxee ne du am moom da ne woon day am mais finalement dañ ko jox autorisation. mu daal di am. aywa mais dañ ko jox autorisation. waaw ñi bu ñu defee noonu nañ jox. nañ dem rek ñun. Assane lu fanq tabaski la bëgg. maanaam kërëb am ñu ne ay la yéwén tabaski gi léegi tabaski pare naa ci wax dëgg yàlla. waaw kon looy bañee mu am. non damaa xam ne situation dëkk bi l'islam sax dañu ne bu fekkee jàmm amul mënoo jàmm yàlla te jàmm amul jàmm gi bëriwul si dëkk bi sama jàmm amul te fu ne ma ngi fay dem. jàmm amul te fu ne mais man dong ma am jàmm loolu du jàmm. réew mi Sénégal réew mi yëpp ku ne fu waay bëgg dem yaa ngi fay dem. non am na ñoo xam ne bu ñu duggee si mbedd dañuy summi seen daal daw am na ñoo xam ne tey jii seen i xar tabaski biig lañ leen yeewi. ba baax na mënuñu saa jot jàmm amul